tey jii ku taxaw di approprier wu 23 juin. respecté wu loo ñooñu ci ñàkk seen bakkan. 23 juin bés la boo xamante ni. ñenn kese ñoo ko moom muy les martyrs. ñoo xamante ni dañu nekkoon ci toolu xare di xeex li nga xamante ni recul démocratique la di xeex li nga xamante ni état de droit la di xeex li nga xamante ni mooy le respect de l'être humain di xeex li nga xamante ni mooy nooteel ak dictature ak tripatouillage de la constitution ba ñàkk ci seen bakkan ñooñu ñoo moom 23 juin mais ku taxaw naan 23 juin sa 23 juin la tu manques de respect à ces martyrs ku taxaw naan 23 juin sa 23 juin la tu manques de respect à tout un peuple parce que le 23 juin c'était un mouvement pour ko tenir en otage c'est une marionnette mooy maanaam tey ñi nekk ak moom nga xam ni nguur daf leen jaral lu ne te xam nañ nguur gis nga ni mu neexee ñoom ñoo buggul perte nguur googu moo tax ñu jàpp Macky def ko benn marionnette di ko defloo yi muy def. Nous interpellons le président de la République qui est le gardien de la Constitution qui est le président de tous les Sénégalais du président Benno Bokk Yaakaar na Macky Sall di bàyyi xelam ci loolu. te ci ay digéem dafa ne woon la patrie avant le parti. donte doxalu ko peut-être stratégiquement ak seeni politique peut-être lu mu doon wax la mais c'était pas facile mais au moins na ko doxal ci li nga xamante ni mooy devoir de mémoire li nga xamante ni tey jii moom mooy ak yelleefam ak li ko warloo ak sénégalais yi parce que rien n'est éternel dans cette vie dara saxu fi président de la République Macky Sall bu ko doon forcer fii ba 1000 ans tôt ou tard dina ko bàyyi te bés bu ko bàyyee il sera jugé de ses actes balaa muy yegg nag ci loolu li nga xamante ni moo ko dese muy son dernier mandat il n'a qu'à parler avec ces gens qui agitent ñii di agité wu taxaw di tëb di dal woy Macky dina fi doonaat candidat Macky dina fi lii Macky dina fi lii na wax ak ñoom dëgg yëral waay yëral xam nañu jotali